cuuraayu liban waaw ñun sax dañuy suur waale ñun poulain mi. lii cuuraay li maa ngeen suuroo wala ban cuuraay la. non lii moom père wax dëgg yàlla su ma leen xam naa lan la may fen man damay suur rek di toppandoo sama patron. ndax yaakaar naa lu mu def. lu baax lay doon te man su ma ko defee yàlla dama jëmal la kanam te di ma mayee ndax. noo ko gisee. nu ma ko gisee mooy pare rek chaque jour toujours prêt. kii mooy toujours prêt amul benn pression yaa ngi ko gis léegi muy kordu. moom neex na àndal. Zarko moo gën a neex a àndal Sénégal boo ragalee da lay daal. neex na ñaanal. barki Serigne Touba dafa neex a ñaanal dafa am fit. billahi zéro faute Zarko mooy zéro faute. yàlla baax ngeen jël ñaari contrat. waaw gis nga beneen sa bu ñëwaatoon ñu jël ko. beneen nii bu ñëwaatoon ñu jël ko. ñetti contrat te beneen bu ñëwaatoon ñu jël ko. nga ne ñetti contrat nag yow yaa ngi si ñaar di laajaat beneen. ñett nga jëm. incha allah. troisième contrat kan nga bëgg. bàyyi ko noonu rek bàyyi ma suul ko bàyyi ma mabal kii wax la ko. ba mabal kii ba pare. waaw. incha allah yàgg na. mais sa waay lan lay suuru nii. cuuraay limaa la wala cuuraay jinne. mais cuuraay Saalum la lii. cuuraay Saalum. cuuraay Saalum la waaw. cuuraay Saalum lu muy def. mooy lépp lu nit di def rek xam nga mbër moom bàyyiwul dara. waaw lépp lu doomu aadama di def jëmale ko si moom rek ñu wàccee ko ñu def dara kenn nag. cuuraay Saalum fan lañ koy wutee. Saalum demal Saalum. demal Saalum. Saalum kay boo demee fekk ko fa. soxla cuuraay dana muut. képp koo xam ne nii naka sudul noonu nga boo ko duggee da ngay génn. xoolal mbëri dañuy daw de kii dugg na daw. kii léegi mu génn daw. xet mi la. du n'importe qui moo koy am. dama la wax nag xool ko. mais Zarko ça fait 5 minutes xool li ma lay wax. non da koo xam. parce que ñeme nga ko yow. man ragaluma ci dara maa ko indi. bon man ragaluma loolu. bu ma bàyyi woon sax ma bëri combat bi man. yow jàmbaar da ngay jëlaat beneen contrat wala. sama grand Eda ko wax na lépp. waaw wax na lépp. suur bi yàgg na. damaa yaakaaroon cuuraay limaa la. beneen phénomène baa ngi nii. jaar naa la mon frère. maa ngi ñaan yàlla may ma ndam lu sedd buy ci kaw jéen Diouf ngay rek te bu soobee yàlla da ngeen ñëwaat kër ga. man Baara ay caaxaan ñu ko diw ma de incha allahu rabbi ndam li grand yi la non dégg mu olof wax répété waat. man Lamine Baara. waaw bu Serigne Baara Falilou ay caaxaan yëkkatiw ma incha allahu rabbi da ngeen ñëw grand yow. xam nga lan moomu gën a marqué si la wax. waaw ay caaxaan yëkkati. déedéet yëkkatiw ma de laajal waa grand yow ay caaxaan yëkkatiw ma
incha allahu rabbi dama koy duma dama koy kañ nga daan gëj arène bi fii ah kañ nga fi gëj rek maa ko di démb mais yaa yor rek maa ko yor mais champion ngoog maa ko yor ndaanaana ngoog ndam laa bu rek daa ñëw teg di tuus ma ne mbër a ngi nii mbër a ngi noonu ñoo ko di démb mais incha ko allah ñaanal mu dem de ah mais mais Serigne Fallou Bara yi yaa yor rek loolu mooy géej gi am na ndox ba bari yor danaa daal ci kaw ci kanam rek ay ngi na rek ci kàttanu yàlla laa ilaaha illallaah ponkal ma jërëjëf rek yi na le moo toog na le naa ko mais rek mais jàmbaar jàngoog laa ilaaha illallaah mais rek nuyu naa la man fay naa la mais rek dem laa gis nga samp rek ma ne mbër a ngoog waaw man la de moo tax bettu ma bi nga daanee bettu ma xam nga ma ñëw fii ñu ne ma waa ji moo lay ngemb maa ngi nii waaw moom may jéem mais sama rek yaay kan man maa ngi rek doomu Kayel waaw kayel Kayel la ngeen dem ba 50 kilomètre 50 di leen sant bu baax di leen gërëm ndeysaan xam nga man dama doon nit koo xamante ne lamb du ma ko waaj waaw lamb ji xam nga ñaata fan laa ko jël 8 jours billaahi nga ñëw tuus lu neex parce que dama fekk may compétir waaw ci mbapat yi la ma fekk waaw ñu woo ma ñibbi si tooyal ndémb li yàlla may ma ndam may la ndam maa ngi sant waa Grand ndeysaan sant waa Kayel fi ma dëkk mais am naa si yow yaakaar de mais yal na mu yàlla tas yaakaar yi ba dama laa gis rek ne kii mbër mi ndeysaan ñaan yoo ko ñaani rek dina baax ñaa incha allah rabbi dina baax incha allah boo gisee waajale mais waa ji pare na parce que man ak moom ñoo doon pare ndoo ci dernier jour yi dëgg la dama doon doj àllam ba ma ñëwee bees ko waaw daa ne cëm sama xel dal na xaw na laa rey de sax na sàpp sama yaram bi instant mu mel lu ñu rof ay pont ndax waa ji neexul mbir lu leer laa lay wax yow ñeme nga waajee yow ñeme nga waajee waaw sooy ñeme woo ko waaye sooy maa koy ñeme woo kay na bi waaye maa koy jàngal ñeme woo dof bi moom ñoom ñaar ñëpp ci man la nii rox waaw loolu dëgg la ndeysaan ci man la nii rox général ndeysaan général maa ñëw day génn na génn na Zarko génn na Zarko génn na Zarko génn na